Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àdduna mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Serigne Saliou Mbacké maa ngi nuyoo bu baax di ziara mbokk yëpp di ci jiital sunu sang ba jiital ñaanal sunu sang ba Serigne Saliou sunu borom fayal ñu ko barke Seexul Xaddim boo ñëwee fii rek xam ne ndeysaan du jug ci xol yi benn yoon waaw mbooloo mu bari ni ñëpp di ay ndaw waaye sunu xol yi sëriñ bi rek a ci nekk sunu bëgg lépp mooy liggéeyal sëriñ bi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sëriñ Saliou ñu ngi ñaanal sëriñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na ko fi sunu borom bàyyi ci sunu kanam ñu yàgg ànd liggéey bii ko way juróom moo bàyyee yàlla na ko sunu borom kattanal yàlla na fi yàgg lool te wér sagal nañu de Mbacké bég nañu lool ci taxawaay bi am na solo bi fi sëriñ bi jógee ba tey dégguñu lenn loo xam ne bu ñu ko déggoon ñun danañu naqari ci lu ñuy sagal rek ci la nekk mooy ci la ko way juróom bàyyee liggéeyal Serigne Touba jaamu yàlla ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér barke Serigne Saliou di santaat mbokk yëpp di bég lool ci liggéey bii nga xam ne dañ fi nekkoon Serigne bi di ñu ci toqi daa ko sant ay seex ñu di ñu fekk ci bërëb bi di ko def ci anam boo xam ne fu bitse bi di jóge sax daanañu jaaxal ñun waaye dem nañ ba jamono soppiku ñu dem ba dellu ci fekk leen ci àdduna ñëwuñ leen ci lenn ba sëriñ bi delloo si ci liggéey bi jox ñu ko te lépp war ñu ci finance ci lépp tam woyof lool ci ñun ñu war a gën a sant sëriñ Saliou Mbacké bu baax a baax liñ naan ku ndigal taxanaajee boo jugee tabe li firnde la ci boo xoolee ba sa bët yam ay nit rek ngay gis ay ndaw rek ngay gis waaye ñëpp koo ci xar xol ba sëriñ bi rek nga ciy fekk li ñu fi wut si xemmeemteef bi ñu fi am yàlla nañ fi dajee ngërëmul sëriñ bi barke Seydina Mohamed am nañu mbégte mu yaatu ci Khelcom matin ci liggéey bu taaru liggéey bu rafet lool lépp rek jëm ci génnul kër sëriñ bi lu koy taaral looy wane liggéeyu sëriñ bi ci ngeen di dox suba ak ngoon kon ameel nañ leen jukkal waaye nag noonu yi rek ngeen mën a mel ndax ni ñu sëriñ bi toqee noonu la leen sëriñ bi toqee xamu leen lu dul sëriñ bi moo tax suba ak ngoon guddeeg bëccëg ci ngeen di xëy di ci gont yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér te bari xéewal lool ba fépp fu ab site di àgg ci télévision fépp fu nit di àgg ci wàllu technologique yàlla na ngeen ko romb yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def ndax seen yéene rek mooy liggéeyal sëriñ bi su ngeen amee ay xéewal it sikk sàkku ma ne sëriñ bi rek ngeen ciy liggéeyal tey nag dañoo dellu si waat fii ci tool yi sëriñ bi joxoon ñu ab liggéey bu jëm ci mbàccum gerte jëri roñ ngooñe gerte mu doonoon lu toll ci ñetti daara yi dem ba jur ñaari daara muy juróom waa Dakar féete fële ca Daaru Xudoos waa Jurbel féete fële ca Touba Khelcom waa Touba féete fii ci Daaru Salaam waaye day mel ni donga yi ñu jox liggéey bi soppe yi foo gestu boo gisee benn donga gis fa fukki soppe kon day mel ni njaboot képp njabootu sëriñ bi rek la muy liggéey boo xam ne nit ñi ñoo ko gën a bëgg donga yi nga xam ne ñoom lañ ko cëraleel donte donga yeeg soppe yi sax la ñu ko jox waaye donga yi lañ ci jiital waaye gis nañ ne sëriñ bi du jug ci xol yi sëriñ bi daa mel ne bi mu fi jugee léegi at mu ne sunu cofeel ci sëriñ bi day dolliku at mu ne yàlla na ko sunu borom fay yàlla na ko sunu borom dolli ay leer xoolal lii ci ay ndaw ñoo xam ne tey ba àdduna menagul nii fi ndaw di toll da nga daa gis ndaw loo xam ne àdduna rek koy soxal bu mu ne àdduna rek koy soxal jëratul may décortiquer yenn yi waaye tey ndaw ñëpp koo ci xar xolam sëriñ bi rek a ci nekk ca daayira ya ci liggéeyal sëriñ bi
ci koo ci gis sax mu nekk ci ay activité am sëriñ bi rek lay waxee liggéeyal na sunu borom liggéey boo xam ne ba àdduna sasoo ba tey gisuñu ku jëf lu ni mel damay dégg kenn kilifa mu ne sëñ Saliou bu fekkoon ne sëñ Touba du wëy juróom li mu fi def ci jaamu yàlla ci liggéeyal sunu borom dina amul cër bu kenn amul surtout ba sëñ Touba di wëy juróom sant nañ bu baax bégg nañu lool xam naa kàddu yi bëgg la ñuy waxee ak bëgg waaye dama naan daanaka waxewuñ xam-xam yëg rek la ñuy waxee waa ñun sëriñ bi rek la ñu bëgg sëriñ bi rek la ñuy bégee ba tax na ku ñu tàllal micro waxloo ñu sëriñ bi mën nañoo bañ a wax lu waxu waaye jubluwaayu wax ji moom mooy mbégte mi ñu am ci boole gi ñu sunu borom booleeg sëriñ Saliou dañu bokk ci njabootam gi dañ li ñuy xalaat mooy tey bu ñu bokkuloon ci njabootu Serigne Saliou nan lay demee tey ba yenn nit la ñuy doon yàlla na ko sunu borom fayal barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf sant naa bu baax waa Xelcom matin jërëjëf si yow tamit sëñ yàlla leen sunu borom defal tawfeex barke Serigne Saliou lay jaajëfal bu baax a baax mbooloo mi xam gu ñu xam ne nit ñi da ngay dem ci ay place ñu ciy bind Xelcom damay dégg sëñ Abdou Ndiaye di ko wax ndeysaan di ko baax di ko jàmbaare di ko bëgg sëriñ bi ko yàgg ci kër gi te man cee wax loo xam ne bés bu ne fu mu mën di nekk it dañ koy topp yàlla na ko sunu borom dëgëral moo ñi mu seqal liggéey bi ñëpp sëriñ Saliou Sall mi nga xam ne moo jiite liggéey bi sëriñ Soy bu Ndooy mi jiite fii sëriñ Cheikh Dieng am nañu mbégte moo xam ne ci ñoom te am pas-pasu ànd ak ñoom topp ci seen ginnaaw ñu ànd di liggéeyal sëriñ bi ba ku ne ci ñun sunu borom def ci yow la gën nga fekki sunu sang ba sëriñ Saliou lu ñu def lu dul lool rek yaakaar naa ëllëg bu ñu dajeeg sëriñ bi xamuma luñ koy lay parce que booloo rek moo ñu jikk ñun dañu war a booloo doon benn fu sëriñ bi wootee ñun ñëpp ñu teew ña sëriñ bi jiital ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi fu ñett àndee faaw kenn jiitu njiit mënul ñàkk dañuy sëriñ bi doyloo ba jiital leen nañu leen nangoo jiital ànd ak ñoom ci liggéey bi jàppale leen ñun ñëpp ñu mën a réussir koo xam ne mi ngi ci kanam bu essayé ñëpp essayé kon nañ ko ñaanal mu réussir kon yàlla na leen sunu borom taxawu kattanal leen barkeb Serigne Saliou mbooloo mi may àndal xam gu ñu xam ne mbooloo mi nit ñëpp bëgg Serigne Saliou foo man di bokk kër goo mën di bokk nag sa xol bii Serigne bee ci nekk njabootu Serigne bi ndaw ñi njabootu Serigne bi la ñu xam Serigne Saliou la ñu xam xamuñu doomi Serigne Touba yeneen yi Serigne Saliou dañ fekkee jamono moom la ñu xam ak kër goo mën di bokk ñu xam ne yàlla dogal na mbooloo mu bari bëgg Serigne bi bëgg di ñëw Xelcom tam moyen bi xaw a jafe am na ñoo xam ne activités yi ñu nekk mayu leen ñu mën a ñëw toog di fanaan ak a yendu ñu mën a jël oto bu ñu yàlla taw feexele ñu ànd ak mbooloo moo xam ne dajale suñuy fukk ak suñuy juróom jël ci oto yeb leen ñu ñëw yendu ba ngoon ñu webaat leen ñu dellu bu ëllëgee buñ ko mënee it defaat noonu ñu ñëw loolu Serigne bi ëppal nañu loolu te yaakaar naa yëg-yëg boobu ñu ci am it moom la ci dong yëpp am bëgg-bëgg boobu ñu ci am moom la ci dong yëpp am pas-pasu ñëpp jariñu ndax Serigne bi noonu la doon doxee Serigne bi dafa laaj ndaw ñi ñu jox ko ndaw ñi mu woo seex si di leen cëraleel kenn ku ci nekk woo say taalibe ànd ak yow ànd ak ñoom ci kër gi ci daara ji liggéeyal Serigne Touba ngir jariñu ngir ñëpp jariñu bërëb la boo xam ne boo fi amee menn ngont sax defaru adduna ak àllaaxira xaj na ci lii rek a tax képp koo xam ne mën nañoo defi pexe ba nga ñëw ci tool yi ñu def ko xam nañ li bërëb bii saf xamees na ko bu wér ndax fii la ñu yaroo fii la ñu toqee kon liñ fiy yëg it bu ñu sañoon ñëpp liñ fi amee bu ñu sañoon ñëpp am ko fi liñ fi yëg bu ñu sañoon ñëpp di ko fi yëg loolu tax ku ñu mën a fexe ba nga ñëw danañu ko def buñ mënee fexe ba nga ñëw sa dërëm du ci dem it danañ ko def loolu rek la te it ànd ak mbooloo moo xam ne sëriñ bi rek tax ñu ñuy safoo waaw parce que amuñu lenn ci àdduna loo xam ne mën naa tax ñu di ñu bàyyi xel lu dul Serigne Saliou mi nga xam ne moom la ñuy tuddoo doon ay taalibe sëriñ bi yu bëgg sëriñ bi ak nu ñu mën a mel moom sëriñ bi la ñu bëgg nit ñi it xam naa ne buñ ñu bëggee sëriñ bi rek la ñooña nag dañ leen di gunge ànd ak ñoom fexe ba la ñu ñam ci sëriñ bi ba di ko tàqamti ko ba fu ñu sëriñ bi wootee sañu tëdd te demuñu ca la sëriñ bi wootee
ñu fexe ba ànd ko ak ñoom fexe ba lépp lu ñu fay jëlee ñu bokk ko ak ñoom yi pas-pas boobu rek la ñu am loolu nag taxawaay boobu ñu koy am ci dongo yi bari na waaye lépp sëriñ bi rek la lépp rek sëriñ bi la ndax koo ci doon woo ci leen ni naka leneen du la wuyu sëriñ bi rek nga leen di woo ñu wuy si la sëriñ bee ne xewoote lool moo tax foo soxlaa mbooloo ñu jëm ci kër sëriñ bi man ngaa bari ñu la topp lool waaye nag sëriñ bi la ñu wuy si santaat nañ bu baax jërë ngeen jëf bég naa lool waa Xelcom matin sant nañ bu baax jërë ngeen jëf ñun itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey